أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi mbokk taalibe yi seen mbokk Cheikh Mouhamed Fadal moo leen di nuyu te di leen siyaara di leen baalu xaq te di leen baalu xaq waaye di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen bu ko defee kon ñu ñëwaat ak yéen ci sunu tafsirul Qur'anul Karim te ñu ngi woon ci suratu Yaasin démb ñi ngi yemoon ci laay ji borom subhaanahu wa taala di wax ni laqad xaqa alqawlu ala aktharihim fa hum laa yuminuun tey ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ñi ngi tàmbalee inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya ila al-azqani fa hum muqmahuun yàlla borom subhaanahu wa taala mu ni inna naka ñun yàlla ja'alna def nan fi a'naqihim ci seen doq yi ñoom yéefari aghlalan ay gëx fa hiya ci gëx yooyee ilal asqaani mi ngi jëm ba ci seen daay sikkin yi foohum te ñoom muqmahuuna ñu ngi woy teen fii nag dañuy wax ni borom subhaanahu wa taala daa def li naan at tamsiliya wa tasfiri li xaali almusrikiina fi dalalihim bi xaali alladina jacala fi yadihi xillun jumicat yadahu ila cunuqihi fa baqiya raafican ra'suhu laa yuxafiduhu borom bi subhaanahu wa taala dafay def li ñuy wax al misaal ci yéefar yi dëddu gi nga xamee dañ koo dëddu lu baax mu misaal leen mel ni comme giléem goo xam ni dafa naan ba màndi téen nungootu la naan noonu nga xam noonu lay téenee ne moo tax mu ne foofu mokk ma xoon nga xam ñoom dañoo téen ci gis loo xam ni da leen di amal njariñ waaye mu misaal ni dafa mel ni ñoo xam ni dañoo jël seen doq yi jël seen loxo yi teg ko seen ginnaaw doq yi takk ko ba mu dëgër ak gum xëcc gum gi nag seen doq yi jëm kaw mu ni ñoom noonu la ñu mel ci ñàkk topp dëgg ak ñàkk gis dëgg ak ñàkk xool loo xam ne da leen di jariñ misaal gi nga xamee ne moom lañ takk ci seen loxo yi mooy da leen ne misaal ñu mel ni ñoo xam ni seen loxo yi takk gi nga ko takk duñ jëfandikoo dara loo xam ni day sabab ak texe ci ñoom moo tax Jalaalayni dafa wax ni ci tafsiru Jalaalayni wa haasa tamsilun wa muraadu annahum laa yus'anuuna lil imaani waaye nag wala yaxfaduuna ru'uusahum lahu mooy dunu am nammeel ci jëfandikoo gëm yàlla yi nekk seen xol yi waaye nag dootul mën a sëggal seen bopp yi ci xool dëgg Ibnu Kasir nee na wa maana al aaya inna ja'alna haa'ulaa'i al-maxtuuma alayhi bis-saqaa'i kaman ju'ila fi unuqihim qillun wa jumi'at yadaahu ma'a unuqihi taxta zaqnihi moom nee na yàlla borom subhaanahu wa taala da leen a def ñu doon ñoo xam ni dañ leen a yiir ci lu baax nga xam ne dañ leen a samp ci ak texee di nga xam ñoom kon faw dañuy texee di moo tax yàlla misaal ni ñoom mënunoo xool dëgg sax ba di ko gis moo tax mu ne wa ja'alnaa te ñu def min bayni aydihim ci digganteeg seen kanam suddan bu dee ci ñenn ñi waaye saddan ab baaraas wa min xalfihim ñu def seen ginnaaw tamit saddan ab baaraas fa aghshaynaahum ñu gumbal leen fa hum laa yubsiruuna duñu gis dëgg ñu wax ni nag laaya jii mi ngi wàcc ci jamono ji nga xamee ne yéefari Màkka yi ñi ngi fexeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ni nan dajale te mu doon xisa bu gudd ñu ni nan dajaloo giir gu nekk ñu tànn fa kenn ñu bàyyi ba guddi ñu jël suñuy ngànnaay songoonoo rasulullahi jamate ko ray ko bu ko defee ñu xam ne duñ xam kan moo ko ray ci ñun ban giir moo ko ray bu ko defee nga xam ne su boobaa diir rek la ñuy laaj te fekk na borom bi subhaanahu wa taala xamal na Jibril
ne ko waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaa yi ñi ngi ci kawam di ko fexeel moom laay ji la jàngoon daa jàngoon yaasin ba ci wa ja'alnaa min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa aghshaynaahum fa hum laa yubsiruun ëpp ko ci suuf sotti leen ko mel ni kenn ku ci nekk sa bopp 20 kiloy suuf moo ci ne ba taloo dara ndax ngëmbeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn dem te yëgun ko kon loolu xikma la moo tax képp ko am aajo mën nga koo jàng rek te yàlla tax yéene ci la nga bëgg borom bi subhanahu wa taala fajal la ko ndax lu ko yomb la moo tax mu ne wa ja'alnaa def na ñun yàlla min bayni aydihim ci kanamu yéefar yooyee mooy yéefari màkke yi loolu nag da ko def li tamsiiri wa takmiili lahu ay wa ja'alnaa min amaamihim saddan aasiman wa min waraa'ihim saddan kazaalika fa aghshaynaahum fa hum laa yubsiruun mu ni lim ci jublu mooy ñoo gumbaal seeni bët bi sababi zalika laa yubassiruuna shay'an aslan nga xam ne mënunoo gis dara loo xam ne da leen di jëriñ li annahum asbahu maxsuuriina bayna saddayni haa'ilayni ngir ñu mën a nekk ci diggante ñaari miir yooyee wala diggante ñaari tata yooyee te ñu ko wax miir léegi mooy barrage yooyu nga xam fa la ñuy nekk ba dee dikkal leen ñu dee dem sawara te mooy ñu nekk ci safaan ba rek di ko dund ba kere yàlla di ñëw ak dogalam ci ñoom ñu faatu dem sawara mu tag ci ne wasawaa'un mbesle alayhim ci ñoom mooy wasawaa'un yemoona alayhim ci ñoom a anzartum ndeem waar nga leen am lam tunsirhum wala sax waaroo leen laa yu'minuuna du gëm li ñuy wax fii nag mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko dëfal ak bëgg mu noppalu ndax yonent bi dafa xëroon lool ngir ñëpp doon ay jullit waaye nag mu koy dalal ne ko ñii moo xam waar nga leen wala waaroo leen moo yem ci ñoom képp mënoo fexe ba nu gëm ndax leeri ngëm ci boppam moo nekkul ci seen biir xol yi moo tax mu ne ko wasawaa'un mbes la alayhim ci ñoom a ansartuhum moo xam waar nga leen am lam tunsirhum wala waaroo leen laa yu'minuuna duñu gëm te mu jubli ci yéefar yi innama naka lay mbir tey mbir mooy tunsiru da nga waar man ña nga xamee ni ittabaa dana topp as-sikra alquran gi waaye nag wa xasiyatanu ragal arrahmaan yàlla mi aji yërëme bil ghaybi ci kumpa fa bassirhu na nga leen bégale ñoom ñooñee bi maghfiratin ci njëggal wala fa bassirhu da nga leen bëggaleen alquran bi maghfiratin ak njëggal wa ajrin karimin ak yool bu mag mu ne ko nag yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga mën a waar daal ñu jariñu mooy ñi nga xamee ne gëm nañ alquranul karim ba noppi di ko jëfe moo tax mu ni ko innama yanfa'u inzaaruka ya ayyuha rasulu man amana bil qur'ani wa amila bima fihi mooy ñi nga xamee ne gëm nañ alquran ba noppi di jëfe li nekk ci alquran waaye nag duñ ci yem wa xaafallaha duuna ay yaraahu mooy te ñu ragal borom bi subhanahu wa taala te teguñ ci seen bët abul xayyaan dafa wax ne wa xashiya rahmaanu lim ci jub mooy muttasifun bi rahmati wa rahmatu tudaa ila rajaa'i lakinahu maa hamadihi bi rahmatihi yaxsaahu jalla wa ala xawfan min ay yaslubuhu ma an'ama bihi alayhi mu ni abul xayyaan nee na li tax yàlla borom subhanahu wa taala jëfandikoo fii ar rahma ndax rahma yërmande yàlla moo lay woo jëmale ci yaakaar ci jëf ji nga xamee ne jëf nga ko da nga ci yaakaar borom subhanahu wa taala ak ragal borom bi subhanahu wa taala loolu nag moo lay xëcc jëmale ci xéewali borom bi ba tax kon nag nga mën a bokk ci ñi nga xamante ni texe boo déggee nag mu ni bil ghaybi nee naan bil xulwati xinda maqibati insaan an xuyubil basar mooy nga gëm ko donte sax yow képp yow yaa toog yow rek yow yaa nekk te nekkoo fa ak benn mbindeef gëm gi nga gëm yàlla ak wóolu gi nga koy wóolu fa bassirhu bi maghfiratin wa ajrin karim nee naan yow Muhammad na nga leen bégale ci njéggalu yàlla gu màgg ci seen bàkkaar yi nga xamee ne doon nañ ko def wa ajrin karimin fil axirati fi jannati naim bu dee yool bu mag nag liñ ci xam ci ëllëg yowmal xiyaam mooy àjjana moo tax ibnu kasir nee na al ajru karim
huwa alkasirul waasi mooy lu bari te yaatu. alxasanul jamil ay lu rafet te taaru. wa zalika innama yakunu fil janna mu ni loolu nag mënta nekk leen lu dul aljanna. kon lu rafet te taaru mënta doon lenn lu dul aljanna dinu yàlla di fay ëllëg yowmal xiyaam. mu ni kon innama naka lay mbir tey mbir mooy tungsiru da nga mën a waar man ñi nga xamee ne ittabaa topp na azikra alquran ji wa xasiyatan ragal arrahmaan yàlla mi aji yërëme bil xëy bi ci kump fa bassiru na nga leen bégale nag ñoom jullit ñi bi magfiratin ci njéggal wa ajrin karimin ak yool bu màgg mooy wa ajrin karimin ak àjjana fay àjjana yal na nu ci yàlla boole. kon tey foofu la ñuy wàcc suñ kàddu di ñaan lépp lu ci jub yal na nu borom bi subhaanahu wa taala bindal suñ téere jëf waaye lépp lu ci dëng yal na nu ko jéggal te xam ne jaamam bu xeebu rek la tey sàkku tiyaaba bëgg ñëpp jariñu. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.